nekkaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf il faut arrêter maanaam na fi yam ji Macky Sall wax gaayam yi démb moo ëbbale xët mu njëkk l'Observateur ubbil yéenekaay bi da doon daje démb ak secrétariat exécutif national bu APR fa la leen waxee ne bëggatuma dégg ay wax ci gouvernement bu yees bi ak ni ma ko tëralee ñi bokk ci ñoom tey wër di wax ndax li ñu leen falul wala ndax li ñu leen génnee ci gouvernement bi Macky Sall ne loolee bëggatu ko dégg nañu ko démb ca ndajama mu ne ñi ñu dindi jëlee leen ci gouvernement bi du seenu ñàkk xerañ moo tax ñu dindee leen fa képp ko amati looy wax ci biir parti bi xamal ne APR parti bu ubbeeku la lu ñu bëgg a lijjanti mën nañ ko lijjantee ci suñ biir te sax du nekk ci gouvernement rek ca nga war a mën a liggéeyal sam réew Soleil national nañu ndajam secrétariat exécutif national bu APR bi woon démb wute nag lool yi fi doon am mbirum wasa di mode fast track la ko Macky Sall def ndaje mu guddul yàggul Macky Sall xamal la gaayam yi ne leen taxawaloon gouvernement bi yombul te nag ñi dem ci presse bi di wër di wax ak a ŋàññi la may def nañu ko dakkal nañu xam ne li ñuy wax duma ko sax déglu dañuy dem bay ñàkkal fayda seen bopp ci sama kanam jot na ci suñ biir ñu xool fi ñu doxlewul xoolit nu ñuy def ba doxal ko waxi démbam ji moom président Macky Sall Soleil national jàppee ko kàddu yuy dojji doomi aadama Le Quotidien nañu bi woon démb mooy ndajam secrétariat exécutif national bu njëkk bu APR ginnaaw gouvernement bu bees bi ñu samp ci réew mi fa la Macky Sall waxee ne amul benn ministre bu ma dàq baa bu ma tuxal boo xam ne danaa taxaw ak yow naan la nii la ak nële la warloo ma kenn ay explication inspecteur général d'état di Makhtar Cissé Le Quotidien xamal nañu ne bokk na léegi ci secrétariat exécutif national bu APR La Tribune nañu gaayam yi doon tëbaka dal doon fippu ak a ñaaw lu dindi gi ñu dindi poste premier ministre ci réewum Sénégal ñoom ñëpp la Macky Sall waxal tegaat na leen seen place Sud Quotidien nañu Macky Sall sawara wi tàmbali woon a jolli doon jàpp ci biir partem bi moom la doon fay démb bu ne ca kàddoom yi dem na bay xam le ne censé ministre tekkiwul nekki ñu censé dafa mënuloon ab liggéeyam Les Échos nañu désordre ak pëccëxoo gi am ci biir gaayam yi moom la doon régler ak arrangé démb nee na leen li ma def dama koy assumer ne gàtt xel weesul toog ci poste yaakaar ne doo fa jógee ñu songu presse bi di fa wax ak ŋàññi li may def bu ñu ci wéyee dañuy waaye di ne dogal bu ma bëgg a jël loolee mënul tee ma jël ko date bi ñu jàpp ngir war ci amal élection locale yi ci réew mi président Macky Sall ne bu dee jekkuwuñ ko mën nañ koo tuxal waaye nag ci kaw ñu waxtaane ko ci dialogue bi ba juboo ci kawi kàddu la si ne kay nañu dialogue boobee sax gaañaa nga ci ku ci ànd ku ci àndul Macky Sall moom taxaw na temm ci dialogue bi am ci réew mi démb ci ndajam secrétariat exécutif national bu APR bi mu doon teewe wax na fa ministre intérieur mu fexe ba jokkoo ak gaay yi waxtaane wiiteel ngir ñu amal dialogue bi libération nañu kii di Karim Fofana ak Mouhamadou Mokhtar Cissé bokk nañu léegi ca biir secrétariat exécutif national bu APR Les Échos di laaj kii di Mokhtar Cissé nu muy def ak inspection générale d'État dafa démissionné am déet journal Source A nañu Macky Sall wasa la woote mu di fast track nee na noone la bëgg réew mi di ko doxee léegi waaye mbireeg ni ñu ko gisee safaan wi la nar a jur mu di réew mi tendeefal ne lu soxal structuré partem bi APR waxtaan yu mu war a def ak alliés yi ngir ñu waajal élection locale yi yooyee yëpp Macky Sall ni mu ci doxalee dafa yeex réew mi quotidien nañu ak passation de service yu bari yi ñu nemmeeku ci dëkk bi gouvernement bu beesu Macky Sall bi am nañu jur jàng ju rëy ju ñu war a lijjanti ca passation de service yooyee sax am na ci boo xam ne yéenekaay yu bari ñu xëyandul xëy nañu ci tey mu di bi woon démb ci ministère affaires étrangères ci diggante maître Sidiki Kaba ma fay jóge ak Amadou Ba ma fa jëm la Sénégal nañu Sidiki Kaba ma ngay guider Amadou Ba ci wàllu diplomatie Amadou Ba di ñu wax ci xët mu njëkku libération li président Macky Sall sàkku ci moom bi mu koy fal ministre affaires étrangères ci Les Échos moom ministre affaires étrangères di Amadou Ba mun nañu fa maa ngi sant président Macky Sall bu baax a baax ndax amel naa ko njukkeel lu rëy Amadou Ba ba tey ci journal Source A mu fay leeral ne moom revendiqué wul titre bu tête de liste wala boog bu patron parti bi ci Ndakaaru ministre économique finance ba woon di Amadou Ba ni ñu ci Le Quotidien bu dul woon ak première dame Mariam Sall résultat yi ñu am Dakar ci élection yi duñu ko am li am ci la Sénégal doy na waar ubbi leen journal bi benn xale bu jigéen bu ñu naan Tabara Dramé moo am xarit bu jigéen bi di génn ak papam Tabara Dramé yëg loolee dem fekk xarit ba këram duma ko ba yàlla fóoti sa garam laas nañu mbir moomee lañ doon àtte démb ca tribunal Ndakaaru Home Choice Sénégal